xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdou Nguer yakub chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di samp akub laaj daal di koy jëmale si lu sabab ba tey kii di Omar Mbaye di sëriñ bi nga xam ne moom moo ñaanaloon kii di Madiambal Diagne ba muy génn ci réewu Sénégal lu sabab ba tey bàyyiwuñ ko mu dem daal di ñibbi ginnaaw bañ bàyyee kii di Serigne Saliou Diagne di doomu Madiambal Diagne ak kii di Mabinta Diaby di jabaru Madiambal Diagne si li ni mel kii di Abdou Nguer ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Omar Mbaye di sëriñu Madiambal Diagne bi nga xam ne Madiambal Diagne daa jaaroon këram ngir mu daal di koy ñaanal ginnaaw ba muy bàyyeekoo ci réewu Sénégal di dem ca réewu France ne kookee kenn mënta daal di taxaw daal di wax lan lañ ko daal di toppee actuellement bañ téye ko daal di koy tëj ci kaso bi nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Omar Mbaye aku borom xam-xam la si bi nga xam ne ginnaaw ba fi coowu Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi tàmbalee woon ne waa Pastef dañoo demoon daal di koy seeti ngir mu daal di ñaanal kii di Ousmane Sonko te ne si li ni mel kii di Omar Mbaye dafa bañoon ba tëdd ci suuf ne ci coow loolee moom yoonam nekku ci te ne si loolee la waa parti bi di Pastef eenalee kookee di Omar Mbaye ba tey te ne li ni mel moom moo sabab ñu doon ut akub occasion ngir daal di koy tëj ci kaso bi te ne ginnaaw buñ gisee que ne dafa daal di ñaanal kii di Madiambal Diagne ba muy génn réewu Sénégal ne loolee moom moo sabab autorité yu daal di nekk ci bopp réew mi te kookee di Omar Mbaye daal di koy tëj ci kaso bi waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne amul benn chef d'accusation buñ ko war a daal di toppee ne ci coowal Madiambal Diagne bi waa CENTIF moom moo daal di wax ci akub dossier boo xam ne dañ cee daal di njort que ne dañ cee dugal ay xaalis yoo xam ne niñ ko fa dugalee jaarul yoon te ne li ni mel moom moo sababoon ñu téye woon kookee di Serigne Saliou Diagne ak kii di Mohamed Diagne di ay doomu Madiambal Diagne tegaale loxo kii di Mabinta Diaby di jabaru Madiambal Diagne daal di wax que ne ñooñee dañoo daal di laale ci entreprise Madiambal Diagne bi te li ni mel moom moo sababoon ñu daal di leen di tëj ci kaso bi waaye ne kii di Omar Mbaye di akub simple sëriñ kooku nan lañ ko mën a daal di jàppee ci cooloo xam ne CENTIF moom moo ci indexé ay nit donc ne lu leer ba am moom mooy que ne état bu bees bi dañoo war a daal di bàyyi kookee di Omar Mbaye di sëriñu Madiambal Diagne bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.